nga lu ma def nii jéggalu ba pare balaa may nuyoo man damaa war a jégal ba pare balaa may nuyoo macha allah ngeen jégal bu baax a baax baal ma àq bu baax ndax ku ne xam ne ne 2 jours mu ngi nii gisoo leen ma mais li may waxoon rek nee naa fan yi sur le terrain bi dafa bëri trop te il faut ma daal di siy wàcce ndax des fois da siy gën a baax ndax yéen a ma jox idée bi nga xamante ne moom mooy pied partout ma commencé ko nag moo tax boobu ba léegi nag aw ma jot des fois ma dem tournage xaw fa yàgg loolu rek moo ma téye mais à part loolu je vais très bien alhamdulilah maa ngi si jàmm baax salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jël seen wàccuwaay di nuyu képp koo xamante ne rek nee naa saa bu heure bi jotee rek muy seen émission Mayna Show tàmbali rek ngeen daal di toog seen télévision mbaa ngeen toog si jàpp seen téléphone toog di ma seetaane ziar naa leen bu baax a baax di leen seen wàccuwaay di ñaan yàlla na yaa def jàmm gën a doolu jàmm am na da ngeen ñaan yàlla gën a doolu jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu laa def nag daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy kilifa diine kilifa aada ak ki nga xamante ne ñëpp ñoom ñoo doomu tànk fii si dëkk bi suñu réew ñu ziar leen bu baax a baax ak bitim réew ñaan leen yàlla bu baax a baax ñoom tamit yaa defal leen jàmm ñoom ñëpp ndax seen jàmm mooy suñu jàmm ba tax dañuy ziar képp koo xamante ne aussi jarax nga maa ngay ndey ji réew maa ngay saltige loo mën ci nekk rek ma nuyu nañ la bu baax a baax jëlal sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm ay ca mu ngi noonu seen émission Mayna Show nag daal dinay tàmbali en retard man xam nga damaa tàmbali retard waaye du si man dinaa leen kalaame en direct devant tous les quelqu'un mais maa ngi ñëwaat léegi damay nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nekk si prison yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi si hôpitaux yi dañ leen ñaanal ñi nekk si hôpitaux yi ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ngeen daal di delluwaat seen kanamu njaboot si bàkki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nee naa jamono dafa metti tout le temps dama koy wax mais il faut ñu siy jaara parce que jamono dafa metti kenn mënu xëy rek daal di toog sa biir kër lépp ñu la si fekk ku ko mën nag ku ko mënal nit rek bay boo defal ko ba tax na moo tax ku feebar rek da ngay daal di jóg aussi génn uti ji li nga xamante ne moom la sa njaboot di suturloo ba tax na dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne génn nga wuti sa njaboot lu mu suturloo rek yàlla na ko suñu borom may ba nga dellu si waat si jàmm sa biir kër si bàkki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si prison yi muy góor di jigéen ziyaar na leen bu baax a baax di leen seen wàcc waay ñoom tam ndax nee naa saa bu émission bi commencé dina am si ñoom ñoo xamante ne dañ koy daal di seetaan ba tax na dama leen di jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla defal leen jàmm il faut ñu nekk te bu ñu fa génnee aussi yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu nekk si këru dëgg ga nee naa fële mooy këru dëgg gi àdduna dañ fi nekk rek def lu baax ba keroog suñu borom di wax tey la rek ba tax dañuy ñaan yàlla ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk képp ku jiitu rek ñaan la bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémande si ñoom yàlla xëy leen àjjana suuf woyof seen kaw ak foo mënti tëdd rek ñaan yàlla bu baax a baax bépp néew rek ñaan leen suuf woyof seen kaw ñoom ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àdduna nag dafa ànd ak xëy ñii di jooy ñii di ree ba tax na rek dañuy jaale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si tiis tay ñaa leen bu baax a baax ñi ñuy jooy yàlla leen yaa xare àjjana ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si bànneex tay muy mariage mbaa bu nekk ngénte bu dee mariage la dañ lay souhaité heureux déménagement heureux déménagement heureux ménage ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy marié tey ñi nga xamante ne aussi ñoom dañuy ngénte tey dañuy ñaanal bu baax a baax yàlla defal leen jàmm ñu toog ba fekkee seen njëriñ doom yi ñuy ngénte te ñoom itam yàlla nañ nekk ay doom yoo xamante ne dañuy sonal seen yaay benn yoon yàlla mën na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na damay doxantu ndànk dem ba guy soor nuyu fa sama yaay Jóob Gaana Tabara nuyu naa la baax a baax jula sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la jàmm may la gudd fan gu ànd ak wér nga fekkee lépp njaboot gi ñu bañ a séddale dara sa ginnaaw si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaarale bépp yaay képp koo xamante ne yaa ngi toog di ñu seetaan rek mbaa nga nekk feneen rek ziyaar nañ la jox la sa wàccuwaay di la ñaanal li may ñaanal sama yaay loolu laay ñaanal yaayu ñëpp ndax ñëpp loolu la ñu bëgg mooy tekki dimbali leen teral leen ba ñu tedd ñu lekk seen njëriñ bu baax a baax yàlla mën na ko te da koy def incha allah ndax amuñu lu dul ñaan suñu borom dañu may ba tax na bu ñu xëyee rek duñu jóge si li nga xamante ne moom mooy ñaan nuyu baax a baax sama maam fii si cité El Hadji Malick ñu koy wax Dramé kaa ngi soose nuyu sama maam ñàkk na gay nuyu sama ñaari yaay yooyu mère ñanga ak mère Daba nuyu naa leen bu baax a baax ñuy wéy gi tonton Moussa borom OTV ñu ngi koy ziar moom tam bu baax a baax ay ca ku nekk xam na ne sama émission nii la dama si am ñoo xam dama si ànd ak ñoom ñu nekk ay borom baax macha allah wóolu émission bi nga xamante ne moom mooy Mayna Show tax ñu indi fi seeni bagage ñu daal di leen koy defaral nu ko mënee ma ànd seeg Nafika borom Jamal accessoire ñu ziar ko bu baax a baax moom tam mu ngi nekk fii si marché Wakaam ànd si aussi ak nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye taalibe Mambaay boobu nga xamante ne lu mu jaayul si dàll baaxul ñu ànd seeg moom itam mu bokk si li nga xamante ne moom mooy sponsor yi ki nga xamante ne aussi moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Touré moom borom 70 médicaments yi si benn sachet bi sunguf bii
si lay fajee 70 médicaments dinañ si ñëw si kanam incha allah. Ki nga xamante ne aussi moom mooy Sawza Fall moom woote woon na fi en direct je pense que ñëpp déggoon nañ ko mu daal di ma yónnee lii sac bu rafet nee naa teraanga àdduna bët ba tax na ñu da lay gis si télé ngay nekk di liggéey mu yëkkati àllam jox la ko amal lu remercier ko bu baax a baax man aw ma fayam dañ koy ñaanal bu baax a baax moom Sawza yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan ak wér butigam boobu yaa def si barke mu nekk ay boutique yu baree bari ndax li dafa neex yëkki sa alal jox la ba pare jël cak-cak nu mu chéré jóge ba géej waaye nga fay ko 5000 mu ñëw indi ko dellu si waat loolu dama lay baax yàlla rek yow yàlla fayal ma la yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne tamit dama ànd ak sama boîte ndeysaan dafa am ku ma wax barki démb ne ma xam na ne sama émission bu paree dinañ ma saaga mais xam naa duñ ma saaga ndax ñoom samay xarit lañ ndax luñ ko dul trouvé am naa dinañ ma wax kii daal moom ndàngam ba bu ko trouvé laa la wax rek ma jox la ko loolu amuma dem te ñëw tiituma loolu damay ziar baax a baax tonton Ablaye Ndiaye mu ngi fii cité avion ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko jox wàccuwaayam nee naa moom tam di dox si social bëgg social te di ko def nee naa képp ku am dara rek boo ko waxee lu mu si mën dina ko def man mii xam naa si dara ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu Sénégal tam xam na si dara dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi fi rek ñu ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay waaye ziarale bu baax a baax waa Damas traiteur ñu nekk fii si VDN bi ñoom itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di wax ne nag comme dama xaw a am tuuti retard boîte bi mu ngi nii yéen ñi di seetaan yéen ngi nekk si internet yi nee naa bind leen li nekk si boîte bi yéen ñi di seetaan aussi am ngeen si wàll woote leen numéro téléphone baa nga si bas écran bi 78 116 82 38 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si wax ñu li nga xamante ne moom mooy yëngu si boîte bi lii nag kubéer la ça dépend ak fu muy dem kubéer la daal kubéer waaw xalaat leen kubéer lu mu doon mais daal kubéer a nekk si biir dama leen koy may nii parce que sonn ngeen kubéer daa nekk si biir ku ma mën a wax kubéer lan la nga daal di ma koy wax rek su ko defee yu jox la 20 000 francs yi nga xamante ne moom lañ la lig ak damay daal di jàll régie léegi rek bu baaxee ma daal di jël ki nga xamante ne moom moo téye àdduna bi jeune talent laa koy may mooy suñu papa Kéba Seck moom jeune talent la léegi ndax nee naa la macha allah tabarkalla dafa téye musique bi instant bi gars yi dañ koo jël ba tax na saa bu may ñëw émission rek dañ ma koy daal di ñaan ne ma saa boo ñëwee dee ko ubbee ndax ñun dañ koo bëgg kon damay ànd ndox ñoom ñu daal di dem jëli ci ki nga xamante ne moom mooy Kéba Seck ñëwaat léegi si plateau bi mooy Kéba Seck di rakk si Thione Ballago Seck di bàyyi si Wally Ballago Seck dañ koy nuyu baax a baax moom tam di ko ziar nee naa temps yi moom mooy jeune talent bi waaw lu ne mën naa ne ndax ki nga xamante ne dafa toogoon lu yàgg gisuñu ko dégguñu ko ba mu génnee reer bi lañ ko gëjoon dégg mu nekk si ay live am di jékki-jékki rek daal dañu indi li nga xamante ne moom mooy mbëggeel bi toj àdduna tasaare ko foo romb rek yaa ngi dégg wàccal si suuf bi kon page na réew mi ñu ngi koy xaaral si leneen moom jeune talent mi ngi noonu ay ca dañuy daal di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si réseaux sociaux yi Thierno Balde ñu ngi koy ziar Ouz Nazir regarde oustaz maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam ndax nee naa la képp la bëgg rek moo la sonal wax dëgg yàlla moo tax dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën ñoo dimbali di ñu gën teg si yoon ba tax na li ñuy wax di dugg si nopp nit ñi mu nekk lu baax li nga xamante ne aussi baaxul ñu daal di ko siy génnee rek ba mu jeex noonu la àdduna demee ay ca mu ngi noonu damay daal di ziar yëngalaat sama boîte ba pare balaa may jàll si ñii sama boîte bi tey tëjuma ko sax bu baax ndax mën naa def nii sama wat dañuy xam li si nekk kuy seetaan rek na woote mu daal di ma wax li nga xamante ne moom moo nekk si boîte bi ñu nekk aussi di ñu seetaan actuellement si internet si réseaux sociaux yi soit bu nekk Facebook mbaa YouTube nga daal di woote yow itam wax ñu mbaa nga bind li nga xamante ne moom nga xam ne xalaat ne moom moo nekk si boîte bi ay ca mu ngi noonu dañuy daal di ziaraat bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ousmane Touré moom borom kéemtaanu secret yi moom nee na dalay faj jooni jooni comme ni ma la ko waxee woon 70 médicaments 70 maladies lay faj soigne 70 maladies xam nga loolu du ay fo loo xamante ne naka lañ koy waxee si olof 70 jàppale leen ma si 70 fukka muy ñaar fukka ñeent fukka juróom fukka loolu bëri na de 70 kii maladie lay faj 70 loolu bëri na ba tax na rek moom tam nee naa lépp loo am soit nga amee hémorroïde wala nga amee tension mbaa nga amee ulcère mbaa cystite mbaa diabète impuissance sexuelle aussi góor gu télé
ak rhumatisme estomac nee naa ak et cetera lépp loo xamante ne feebar la si yow nee naa da ngay daal di seeti ki nga xamante ne moom mooy borom kéemtaanu secret yi moom li nga xamante ne moom mooy Cheikh Ousmane Touré ñu koy ziyaarale bu baax a baax di ko jox wàccu waayam moom itam di jaay garab yu baax man mii xam naa si dara ndax nee naa la lii boîte bi ngay gis nii paquet bi ngay gis nii ay prix la prix bokkul ak moroomam te li muy faj bëri na képp koo xamante ne am nga hémorroïde surtout loolu dafa sonal ñi ngi léegi parce que da ngay gis tailleur ñu si bëri dañ ko amee ñi toog si bureau aussi ñu si bëri ñenn ñi amee nañ ko mais dañ ko rusa wax mbaa ñu rusa wane dañoo amee hémorroïde mais dama leen di wax ni leen daw leen seeti nga xamante ne moom mooy Cheikh Ousmane Touré fële sa Géejawaay nee naa la moom boo ko bëggee jot mën nga woote 77 767 57 11 mbaa nga woote 70 485 12 18 kooku mooy Cheikh Ousmane Touré mbaa adresse am nag mu ngi nekk fële sa Géejawaay rond point marché jeudi sa terminus ba boo fa wàccee boo ko laajtee rek dina la yóbbu ba këram incha allah moom Cheikh Ousmane Touré nee naa la 70 maladie lay faj kon nag daw leen gaaw ngeen woowi ko maa ngeen fekk fa mu nekk mu jox leen si lii ngeen jël ko nee naa leen ñaari fan laa leen may ngeen jël ko daal di gis résultat man du ma fooyee loolu du ma teg sama table bi lu ma fi teg lu baaxul kon lu ma fi teg rek daa baax ayca kooku mooy Cheikh Ousmane Touré nekk fële sa Géejawaay di jaay ay garab yu baax macha allah moom itam dañ koy ziyaarale bu baax a baax nee na képp koo xamante ne rek am nga jafe-jafe li nga xamante ne moom mooy li ma fi tudd léegi muy ulcère estomac loo mënti gis hémorroïde moom wax dëgg yàlla feebar la boo xamante ne ñëpp dañ koy doxuwaale boo leen bëggee mu gaaw dañ si yéen rek woote leen si dem leen seeti nga xamante ne moom mooy Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi jooni da ngay dem wax ko sa feebar mu jël garab bi jox la nga naan ko jooni mu wér xanaa loolu moom jeexal na ay wax mu ngi noonu numéro téléphone maa ngi koy baamtuwaat Cheikh Ousmane Touré mu ngi nekk fële sa Géejawaay nee naa boo demee Géejawaay rek sa fi nga xamante ne moom mooy rond point marché jeudi bi boo fa wàccee rek boo laajtee Cheikh Ousmane Touré dinañ la yóbbu ba këram yow mi nga xamante dangaa bëgg si garab bi mën nga woote 77 767 57 11 77 767 57 11 mbaa nga woote 70 485 12 18 loolu mooy numéro Ousmane Touré boo ko woowee rek incha allah lépp loo xam ne feebar la si yow rek dina la wax ni nga xamante ne moom mooy mode d'emploi bi ni nga koy jëlee ayca mu ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom tam teg fi li nga xamante ne moom mooy ay bijoux am nee na man dañoo ànd ak man wax dëgg yàlla di ma doole bu baax a baax ba tax na aw ma seen fay moom Nafika nee naa képp koo xamante ne aussi da ngay waaj mariage baa ngay waaj ngente maa ngay waaj loo mën ci waaj rek boo fa demee si Nafika borom Jamal accessoire di nga kontaan ndax ay takkaay rafet moo fa nekk macha allah mu ngi nekk fii si marché Wakam numéro téléphone am nekk 77 353 33 26 mbaa nga dem fi nga xamante ne moom mooy 78 209 88 28 fii si marché Wakam boo wootee rek incha allah dina la daal defal li nga xamante ne moom nga bëgg waaye kenn du Assane Fall borom Global Textile ndax nee naa Assane Fall ku baax wax dëgg yàlla koo xamante ne lu mu gis rek lu baax rek yéene na ma ko dama koy bàyyi ak yàlla moom tam yaa defal ko jàmm baax a baax ndax su ma xamee Ousmane mi grâce à moom la man nee naa ku ma defal lu baax dama koy wax man xaw ma defal ma lu baax pare ma koy noppi waale mu ngi noonu moom Assane Fall daal di jàpp moom tam si combat bu baax a baax jox ma ay tissus yu bëree bëri ne ma naa ko maye nag incha allah semaine bii di ñëw bu soobee yàlla dinaa ñëw ak tissus yu bees tax yoo xamante ne ku woote rek dañ lay jox loolu amul sax kaay ma dem ñëw 78 la 116 82 38 su ko defee rek nga daal di dugg si daal di wax li nga xamante ne moom moo nekk si boîte bi mbaa boo bëggee ñu daal di la may li nga xamante ne moom mooy si ensemble bi mbaa ñu may la jaaro bi ay ca mu ngi noonu damay daal di nuyu bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy waa kër Lam Parfumerie ñoom itam ñuy jaay ay parfum yu baax fii si fii si Wakam croisement ñu nekk boutique boo xamante ne macha allah accueil bi itam macha allah ndax loo gis rek accueil desee baax ba tax na dañ leen di jaajëfal ñoom itam bu baax a baax si kóolute gi ñu am si ñun ba daal di ñëw daal di ñu defal li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ay ca Sawzu Fall kenn du moom gis nga li ma yónnee xam nga saag bi du como sañ si ba rafet rek soo sa talon yu baax rek daal di koy lonku yàlla boo sol sa balaas bi nag ak lañ koy solee ëpp naa ay ci mi ngi noonu 78 la 116 82 38 rek ngeen daal di woote nee naa leen ngeen daal di ma wax rek li nga xamante ne aussi moom moo am si boîte bi ku trouvé lu si nekk dinañ la jox 20 000 francs léegi amul xaar ki nga xamante ne aussi moom mooy nu mu tudd Assane Fall borom Global Textile moom itam daal dina fi woote nee na incha allah rabbi ñu nak yéen si décembre bi dina neex mais man itam damay waxaat encore une fois li man ak yéen décembre dina xumba dina dagan xam nga lu tax parce que li ma fi nar a defal nar a rëy kon nag toog leen escorché wu si Diama TV xaar ma te xam ne maa ngi ñëw
boom Aïcha mu ngi noonu damay daal di jàll régie léegi rek bu baaxee ñu daal di may jox ki nga xamante ne waaye balaa boobu damay félicité bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñoom Baye Serigne ak ñi nga xamante ne aussi moom mooy Konté Adama Konté ak ñeneen groupe bu mu àndal seen mouvement bi waa moo fàttali mouvement bi nag ndax temps yi sama bopp li ci nekk daa bëri mais ñoom macha allah def nañ acte bu rafet wax dëgg yàlla ndax ay jeunes lañ nekk fii Wakaam di dimbali ñi nga xamante ne moom mooy parents d'élèves yi dimbali waale ñi nga xamante ne aussi ñooy nga xamante ne ñoom la seen doole getul seen ginnaaw ñu def acte bu rafet jël seen oto dugal ci seen i li nga xamante ne moom mooy ay fourniture def ko emballé ko ba mu rafet koñ bu ñu wàcc rek jël fa ay xale jox leen ko xam nga nit ki boo ko dimbalee kaye ak big sax jàppane defal nga ko àdduna lu ci biir parce que loolu la ñuy soxla kon nag dañ leen di nuyu bu baax a baax encore une fois di leen jaajëfal ci acte bu rafet boobu ñu def ba tax dañ ci remercier képp koo xamante ne jàpp nga ci ñoom ñoo ma ko wax ne nag remercier nañ képp koo xamante ne jàpp nga ci liggéey bi rek remercier nañ la bu baax a baax di nuyu waale bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Tata Khady Seye moom tam ñu ngi koy nuyu fii ci cité assemblée ay ca régi laa jàllaat léegi bu baaxee ma xool lu ma war a jëlaat foofu régi bu baaxee rek nga tegal ma à côté rek li nga xamante ne war naa ko mën a jël man daal di koy may ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seet ak lu ma jël Viviane bi yëg-yëg bi dafa mel ni baax na de wala baaxul bu baaxee rek ñu jox ma ko bu baaxee rek ñu jox ma ko xanaa maa sëñ lii maa ngi émission nii en direct yaa ngi dugg ci ligne bi coupeel waaw waaw ay ca bu baaxee rek xam nga man lu ma neex laay def lii kenn xamul lan la nekk di émission ñu lay oo des fois ñu oo la xale yi génn nañ wala xale yi wàccaguñu sa nga taxaw a buure mu ngi noonu ba tax na dañuy jaajëfal ñëpp rek nga Maulana Cheikh Ousmane Kemtaanu waaw moom tam maa ngi koy ziar baax a baax moom defe naa moom mooy borom yëf yi ma doon tudd léegi macha allah ku ne xam na ne rek ku ne xam na ne lépp loo xamante da nga koy def maa ngi koy jaay il faut mu jàll si nga xamante ne moom mooy média yi su ko defee ñi gën see bàyyi xel mais moom bosam daf maa yéem parce que benn sunguf bi la defar 70 malade lay fat loolu man il faut parce que déjà am na ñoo xamante ne jël nañ ko gis nañ njariñ bi man mii defe naa ñaari fan laa ko jël te gis naa njariñ bi kon nag man kon ni ma ko waxee wax naa ko samay sati nee naa man lu baaxul du ma ko teg sama taabal di ko wane mu ngi noonu damay daal di jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Viviane yëg-yëg bi ñu may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre actuellement soit foo mënti nekk si àdduna bi rek ñu daal di koy jëli léegi ñëwaat si plateau bi ko gaaw la moom tam ñu koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam ndax nee naa moom tam xale bu am jom bëgg lu muy def ba tax na rek daf si bay da koy def bu mat sëkk xam nga des fois ngay animé di fecc di tëb di dal nga génn sa buntu kër am xew ñu lay tëggal doo ko mën a fecc loolu tamit doy na waar kenn xamoo lii la dama koy may bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy chéri Ndeye Tuuti kooku nag chéri jàmbur la ñu gën ko xam si chéri Mbay Belgique Mbay Guèye Mbay Babacar Guèye bu Belgique moom loolu la bëgg a dégg Mbay Guèye ma nga Maroc mais moom Belgique la bëgg ci xol bi ba tax na damay dem ba Maroc may leen ko ñoom ñaar ñëpp Ndeye Tuuti ak nga xamante ne moom mooy sama rakk ju baax jooju di Mbay Belgique may naa leen ko bu baax a baax Viviane bi nga xamante ne moom lañ fi teg ay ca man dégguma ku ne ma boîte bi lee ci am tey dama leen ko may nii dama leen ko may tey dama leen ko jox 78 la 116 82 38 lii daal 2 minutes laay may nit woo ma ne ma lee ci nekk bëgg naa dégg loolu léegi ku ne xam ne ne am na lu fi xew loo xamante ne président son excellence mais monsieur Macky Sall moom moo ko fi wax muy lan dund gi nga xamante ne moom la ñu wàññi location bi nga xamante ne aussi moom la ñu wàññi parce que des fois nit ne sama kër ba ma koy liggéey joxuma ma liggéey ko te dëgg la foofu moom rek leen si comprendre bu baax a baax lépp li nga xamante ne def ngeen ko yéen a ko amal seen bopp seen kër yéen a ko tabaxal seen bopp man defe naa balaa ngay man mbaa duñ ma def comme papa ngañ dañ ko yóbbu man sama fa waxee fii bañ jël si ma fii lan laay wax xaaral ma noppi mais daal loolu si mënti xam nee nañ waa ngi nañ ceeb waa ngi dëwlin waa ngi suukar waa ngi repas xanaa repas léegi moom ginaar ji dañ wàññeeku kenn du waxati repas dafa cher waaye lañ si wàññi kat moom dafa ma xaw a jaaxal mais itam am na des fois ñoo xamante dañuy luwee kër dem ci dëkk si kër chaque weer ngay fay 5 millions mbaa 7 millions waa lii itam mbaa jàmmal tamit wala itam am sa focus bu ndaw sax gënu ko
ay 7 millions yi ngay fay boo ko dagalee ñaari weer ñetti weer am si sa benn terrain beneen weer bi nga war a fayaat noonu nga tabax nga fondation boo paree beneen million bi nga war a fayaat beneen weer nga yëkkati tuuti defar beneen léegi dëkk en attendant yeneen di pare man de moom a gën a wër di luwee nag wax dëgg yàlla bu ma naree fay location ay 5 millions wala 7 millions moom wax dëgg yàlla mu uti kër moom a ko gënal mais tamit il faut ñuy waxtaan ak naxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom kër yi des fois nit dégg lii rek wàññi naa rek sama genre gi tax nga borom kër gi nekk wàññi nañ ko ma li ma war a fay dafa wàññeeku loolu du ko faj il faut ngeen di waxtaan parce que yéen a dëkk benn kër borom kër gi bu dee jigéen la jàppee ko ni sa rakk wala sa mag mbaa sa yaay kon dooni am problème ngeen waxtaanee ko rek buñ ko mënee wàññi ñu wàññi ko buñ ko mënee wàññi tam ngeen owaat président rek boo leen ko owaatee xëy na moom parce que li ma dégg nee nañ dañ wax ne wàññi nañ ko te ba léegi waxuñu wàññi bi si ban anam la jaar loolu itam je suis parfaitement d'accord parce que tamit nga ne xëy rek ne wàññi naa 10% wàññi naa 20% wàññi naa 30% wàññi naa 5% te wàññi bi fi mu jaar yëpp wàññi bi fu mu war a jaar waxagoo ko loolu sénégalais loolu la ñuy laaj dañ maa yónni rek nag ngeen dimbali ma dañ maa yónni rek may wax li nga xamante ne moom mooy message man dama am ay doom ay lii maa jàmm la man tee maa noppi baax na rek li may def nii kenn santewu ma ko xam nga lii tamit itam dara wóoru si dara wóoru si dégg nga kii ñu ne ma naa noppi balaa ñu may def comme Papa Ngagne man dañuy waxaale aussi parce que message la boo xam ne ñëpp dañ koy ñaan nañ ko bàyyiwaat mu demaat biir këram ndaxte liggéeyam na def ñëpp nee nañ moom dafa wax dañ bind mu wax man tamit dañ bind dañ ma yóbbante ma wax waxuma de dañ ma yóbbante kon nag bu yóbbante nag il faut ñu koy jaay ndax àq la 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si nee naa ñu daal di koy waxtaanee lépp loo xamante ne rek xam naa ne dama leen tooñ te boo tooñee da ngay baal da ngay jéggalu da ngay jéggalu man daal boîte bi sonal na ma de te famille moom balaa ngeen toog ma lekk ko waxoon naa leen ko samedi te dinaa leen ko waxaat vendredi balaa ngeen toog ma lekk 20 000 balaa ngeen di toog ma lekk ko boîte bi li ma si def kubéer la kubéer ma si def nag laa bëgg xam kubéeru lan la kubéeru lan la laa bëgg xam mais kubéer moo nekk si biir mais kubéer bi laa bëgg xam kubéeru lan la ku ko trouvé ku nekk dañ lay jox 20 000 francs mais teewul aussi boo leen wootee mën ngeen am si teraanga yi ñuy joxe muy bijou bii nga gis xam naa jekk na sa télé yow itam jekk na sa écran téléphone jaar wi tamit jekk na seen télé jaar dama ko may woon mais gisuma borom man nag lu ma gisul borom dama koy mayewaat bu ñëwaatee après ñu xool leneen ay ci Assane Fall moom itam kenn du moom nee naa leen ñu ngi wàcc lu am solo mooy que jëlaat tissu daal di koy indiwaat ma boole kaax leneen tissu yi dafa am lu muy àndal tissu boo ko amee dafa war a am ñaw te aussi décembre baa ngi ñëw ku ne xam ne décembre feet la si xale yi te aussi dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba xale yi aussi daal di bokk si li nga xamante ne moom mooy sama yëf man lii laay liggéeyee waaw kay Cheikh Oumane Touré ñu ngi koy ziar bu baax a baax borom kéemtaani borom kéemtaanu secret yi ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom mi nga xamante ne garabam jooni jooni la amul demal ma ñëw te la koy jox nga naan ko ñaari fan nga tane nee naa leen lu baaxul du ma ko teg sama table te lu leer laa leen di wax képp koo xamante ne estomac sonal na la mbaa hémorroïde sonal la mbaa mu tudd rhumatisme sonal la mbaa li leen sonal la aussi ni nga koy waxee sax ulcère siti loolu yëpp da koy faj boo leen ko woowee rek incha allah lépp li muy faj rek dinañ leen ko wax mënuñu leen limal 70 yëpp nag mais lépp loo xamante ne feebar la si nit Cheikh Ousmane Touré daf koy faj borom kéemtaanu secret yi jooni jooni kon loolu xam nga amul ma dem te ñoom parce que dana leen jooni jooni bu gëm moom bokkam di la wax jooni jooni dana naan ba nga koy jël après ñu xool mais dana leen nag jooni jooni da nga koy jël léegi suba ginnaaw suba ma faju numéro téléphone baa ngi nii 77 la 761 57 11 oo leen ko gaaw ngeen daal di koy wax seen soxla mu daal di leen koy fajal si lépp loolu nga xam ne rek feebar la si yéen mu ngi noonu ay ci damay jàllale si léegi-léegi ndax ku ne xam ne tey moom damaa nekk en retard dama xalangu waaye du si man nag après du ma nee ba fin bi dinaa leen kalaame dinaa leen expliquer affaire bi cas bi nu mu demee ay ci mu ngi noonu damay daal di jël ki nga xamante ne moom mooy xale surtout du Ndiaye Rose bi dañ ma koy jox ndax moom itam dafa way lu téye jamono loo xamante ne macha allah ñëpp ko bëgg ñëpp koy cons ñu ngi leen koy utiliser di ko waxtaane di ko foowee ba pare aussi boole ko ak séance
ayca dañuy dem jëli ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Lamine Ndiaye Rose léegi rek daal di ñëwaat si plateau ñu may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko waa Médina waa Gueule Tapée Fass Colobane fi nga xamante ne mooy Dakar Plateau waa Yëmbal Pikine Guédiawaye ñoom ñëpp jox nañ leen ko fàttewuñu kenn képp bu ñu limee rek dañuy daal di jur ba tax na rek loolu la ñuy bañ jum bi la ñuy bañ mbaa ma lim te du ma matale kon nag képp koo xamante ne rek safoo nga ma faale ma di bëgge émission bi mbaa ngay bëggee lu dul émission bi ziar naa la ay ci ñu dem jëli Mamadou Ndiaye Rose ñëwaat si plateau bi Modou Khaya business way yo gàcce ngalama Modou Khaya business yo gàcce ngalama Modou Khaya business way yo gàcce ngalama Abu Job moy bayi ba gàcce ngalama Modou Khaya business yo gàcce ngalama Modou Khaya way yo gàcce ngalama business ya ko jom ñawo gàcce ngalama Khaya business yëngal sa moo la mi dafa yëngal sa Kiné Ndiaye Rose mama soora kaay lu bees yëngal sa moo la mi dafa yëngal sa dak ko caaw asal seex ñu daas ñu dem jaragi ki caacaw bu da sakin cakit jëm baax keke Aïcha mu ngi noonu moom di seet si Coumba Ndiaye Doudou Coumba Ndiaye Rose macha allah suñu papa yooyu di Doudou Ndiaye Coumba Rose ñu ngi koy ñaan baax a baax moom tam suuf gën a woyof si kawam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïcha dañuy nuyu bu baax a baax Sawzu Fall maa ngi ko doon tudd léegi tata Sawzu moom moo fi indi saak bi wax dëgg yàlla xam nga nit ki yëkki teraanga jox la dafa mel ni lii daal ma ko war a booye laay wër nii teraanga ji exilé de mi ngi nii macha allah kontaan naa trop wax naa ko si début ba te dinaa ko waxaat aussi balaa may bu jeexal nee naa nit ki yëkki sa alal jox la ko amoo loo ko fayee wax dëgg yàlla ndaxte lii dafa rëy si man bul ko xeeb ndax jël cag-cag fay ko junni mu ñëw ba wakaam indil ma ko te fi mu jógee dafa sori bu la neexoon du la si fekk dañuy gisante rek dañuy déggal téléphone mosu ñoo gisante mais li nga def dafa nekk geste boo xam ne dafa ma jàpp moo tax ma ne sac bi du ma ko jël di ko solo gub dama koy indi teg ko ñëpp gis ne yaa fi woote woon wax ko mu ngi nii def nga ko man dama bëgg lii bëgg naa képp kuy wax rek na wax lu muy def
il faut ngeen wax loolu ñu def mu ngi noonu maa ngi koy nuyu bu baax a baax Tata Sawzi nee na neex na macha allah nee naa lépp lu ma def rek yéen a tax Massar Al Amin Gueye ci ambiance bala mu ngi noonu ambiance bala damay jàll léegi régi dama koy kii wal ba le temps que ñu kii ñu paraay ma dem jële ji beneen clip dañu daal di ñëwaat léegi si plateau bi. A bomba clad man, wagwan, right hand up, pick up dancer, similar set. Down, set, ring. We go. Dimbali ki nga tane balaa muy dee nga naan su ma yëgoon rëccu wees na. ay dëgg yéen chéri préfet da ngaa baax préfet góor la. Dimbali ki nga tane balaa muy dee nga naan su ma yëgoon rëccu wees na. Rang muy gaaw, Galop mu lay maas. rang muy gaaw, Galop mu lay maas. rang muy gaaw. Wang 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 ngay paaw na. Ten thousand miles from Alaxira. Wang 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 way lampi yow. 10,000 miles from Alaxira. Wang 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 ngay waxam yow. Rang muy gaaw. Galop mu lay maas. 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 Wang wang wang. 10,000 miles from Alaxira. Wang wang wang. Sëñ Modou Gaynde. 10,000 miles from Alaxira. Wang wang wang. Doomu gaynde gaynde rek. Rang muy gaaw. Rang, Rang muy gaaw. rang, Rang muy gaaw. rang, Rang muy gaaw. rang, Rang muy gaaw. rang. Wang wang wang. Rang muy gaaw. Galop mu lay maas. Wang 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 wang. 10,000 miles from Alaxira. Yow xale nga demal toog. Way da ngay sagom da ngay rakku. Yow da ngay sagom da ngay rakku. Yow xale bi da ngay sagom da ngay rakku. Yow xale bi da ngay sagom da ngay rakku. Eh boy bu sag yombee faral waay. Bu sag yombee faral waay. Eh bu sag yombul sigil waay. Eh boy jàppal sa ndigil yi te def sa étirement. Wala dëgg day. Wagwan. Lu wadati daan fooral. Lu wadati. Samay caabi. Way jeex na. Way rato na. Waaye foruma taande. Bay sëriñ ñuul. Way ñuulan waay. Ay waay. Waaye demal nga toog. Bay lay fay la mu bi dikk na. Waaye demal nga toog. Wóor ma pagay bay. Yow demal nga toog. Bay lay fay la mu bi dikk na. Waaye demal nga toog. Ko fay ma ko Abdou. Dem leen ngeen toog. Ki waral ba bor bi dikk na. Dem leen ngeen toog. Wóor na Aliou Ndiaye. Ey ana ñu doon xamar xamari ak lëfër lëfëri naka di ngeen ci tus waaye dem leen ngeen toog ki waral ba bor bi dikk na demal nga toog waay ay waay may leen ma ndox ma raxasu man damay naani meew ey may leen ma ndox ma raxasu man damay naani meew laleen ba sax da ngay géej kum bi ñoo ko moom wayal leen ba sax da ngay géej kum bi ñoo ko moom wayalum leen ko wayalum leen ko ay yëlum leen ko ay yëlum leen ko ay yëlum leen ko xale yi yëlum leen ko ay yëlumal ba leen mu wat cër cër wante ba cege ba tasa konkur saakul way yëlum leen ko ay yëlum leen ko way yëlum leen ko ay yëlum leen ko way yëlumal ba leen mu wat cër cër wante ba cege ba
ca ba muy neex wuy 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 waaye daa ma ne yërëm leen ko waaye yërëm leen ko ma ko ne yërëm leen ko waaye yërëm leen ko waaye yërëmal ba leen ko wat jëjë e dama tegi atasan e ko ko sakul yow ma am safal re dana basat shiri day baax a baax cër atasan tegi sa la bacce way on den way check kis wuraki jër tuli masa gis kajet kis odat tamata kis wiyay ay ca wi noonu kooku nekkoon Dame Sène ànd seeg ki nga xamante ne moom mooy 10 000 problème est-ce que man bu yàggee du ma mel ne 10 000 problème kenn xamul lii daal la mi ngi noonu jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom Dame Sène borom Thiès dama jaajëfal bu baax a baax lii fi woy nag jox naa ko ki nga xamante ne moom mooy Tata Sawsu jox naa ko bu baax a baax di ko ñaanal yàlla bu baax butigam boobu lépp lu mu si bëgg rek yàlla na ko suñu borom may macha allah ndax borom baax la xam nga geste bu rafet rek dafa neex kenn xamul xaw ma nu mu def ba am saak bi xaw ma nu mu def ba am butigam allo bëgg ko may mu ne man maa lay jox nii nii tere nga àdduna bët ku may lebal na ma lebal lu baax waaye sama boîte bi te woon nañ see wax de 78 116 82 38 télé bi ngeen di oote ci télé bi leer na waaw kay booy wootee rek mu de yaa ma ne nii sama wadda si titi xama laxatu tuuti xool lan la ba pare xam xool yi lan la lii de pour ñu trouver que lu gaaw léegi ñu trouver que lii ma gis nii léegi ñu trouver ko xama du gaar garaawul lii moom xam naa ne léegi ñu trouver ko léegi yàggatu lu leer laa leen di wax nii bay woon na ngeen gaaw oote gaaw xool li nga xamante ne moom mooy kulung si boîte bi ngeen oote ma jox leen seen 20 000 tey moom li neex naa trouver lu neex a trouver moo nekk si biir kubéer la daal xaw ma kubéeru lan la mais daal kubéer daal moo fi ne pour yéen ñi nga xamante ne yéen nekk aussi suñu réseaux sociaux di ngi seetaan kubéer a fi ne Assane Fall Global Textile Nafika Jamal accessoire ki nga xamante ne aussi moom mooy Cheikh Ousmane Touré foofu sa géejawaay ziyaar nañ leen bu baax a baax ñoom ñëpp ak Lam parfumerie moom mi nga xamante ne moom moo fi joxe li nga xamante ne moom mooy parfum yu neex yi nga xamante ne moom ngeen fiy gis publicité boobu di fi jàll ñoom la xam naa sama feem émission incha allah dinañ ma ko daal di tegal comme ça ma daal di koy jeexalee bu neexee yàlla moom Lam parfumerie incha allah rabi ba tax na rek képp koo xamante ne bëgg nga si li ma wax léegi muy garab bu baax boobu nga xamante ne lépp lay faj 70 maladies yi da ngay woote 77 767 57 11 nga daal di jot ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi ki nga xamante ne da ngay dem mu ne la jooni léegi rek nga daal di lay jox sa feebar daal di saafarawu loolu jar naa daw ba sa daal dagg kon nag ku woote si numéro boobu di nga ko jot mbaa nga jël sa tànk dem ba Géejawaay fi nga xamante ne moom mooy rond-point marché jeudi ba si terminus ba boo fa demee boo fa taxawee boo laajee ko Ousmane Touré rek incha allah dinañ la ko wan ñoom ñi nga xamante ne ñoo wóolu li nga xamante ne moom mooy émission bi daal di si indi seeni affaire ba tax na am na lu ma leen fi digoon mooy ne que incha allah rabbi Sénégal dafa war a football te dañuy ñaan yàlla yaa defal ñu jàmm ba ñu egg si jàmm yàlla may ñu ndam lu sedd guy yàlla sax mën na def li ñu daloon Coupe d'Afrique Coupe d'Afrique si neexoon na man damay ñaan yàlla li ñu daloon Coupe d'Afrique yàlla ñu dalaat Coupe du monde li ñu daloon Coupe d'Afrique yàlla ñu dalaat Coupe du monde yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax loolu bu duggaatee fii Coupe du monde bu fi duggaatee fii lu ne mën naa ne lu ne mën naa ne may nuyuwaale bu baax a baax Alseyni Ndiaye moom nga xamante ne si gaynde Sénégal yi moom tam si la bokk mu nekk gardien beach soccer waaw defe naa moom mooy seen gardien moom tam nekk sama xarit wax dëgg yàlla ma koy ziar bu baax a baax ndaxte damaa defoon erreur mais maa ngi jégalu ndax waroon naa leen jàllale depuis mais xel day fattu noonu la ko suñu borom waxe kiiwee xel day fattu te man mënumaa jàpp lépp sa mbokk bi su ma xëyee suba ba ngoon xew mi la xew ma yóbbu sama fit bi rek maa tuddee doom war a ngénte samedi bii xam nga tuddee doom jooju tuddee may naa doom xam nga loolu nag may naa lu ci demee noonu il faut mu am yoo xamante ne teraanga li muy yóbbu la moo tax mu ëpp sama bokk bi ba tax na sama sponsor yëpp oo naa leen si xew mi sama sponsor yi oo naa leen si xew mi ngeen ñëw
boo leen ñëwee ñu xew-xew mi rek maye gi rek mu jeex defe naa looloo fi ne il faut ngeen ñëw Al Amine maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam Massar Gueye moom mi ngi fii si néegi taklu maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox waa ci waaye nuyu waa Al Amine service yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp waaye ñu kenn képp koo xamante ne yaa ngi fa di fa yëngu rek ziar nañ la ziar bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Samake moom itam nuyu naa ko bu baax a baax ñooñu nga xamante ne waa kër Dabakh service ñoom itam def ay cak-cak fii si Wakaam ñoom ñëpp ziar naa leen ndax ñoom dañoo nekk samay soppe wax dëgg yàlla su ma defee sama émission dañ koy seetaan di boole si ak di ma woo seen téléphone di ma encouragé di ma woo aussi di ma wax waaw mooy loolu xam nga ñun ay doomu Wakaam lañ kon nag doomu Wakaam bu nekkee Wakaam di liggéey di bay waaram il faut ñu daal di say jàpp bu baax a baax man loolu laa xam moo tax ku ma fëgg sa bunt rek incha allah lépp lu ma bëgg rek suñu borom bu ko dogalee rek dafay daal di am moo tax may leen damay bañ a wax gaawantu mbaa ma wax ñu sàcc sama yëf li Alboury waxoon dañuy ñëw Wakaam teggi say wax bare ñëw sa tool a noq la loolu laay bañ bëgguma ko ma sa tool jël samay wax bëgguma loolu ba tax na daal incha allah décembre daal xaar leen ñu rek si yu bees tax incha allah rabbi mais tamit damay nuyu Karamba bu baax a baax borom Mbuur ndax nee naa moom borom baax la wax dëgg yàlla Karamba nitu kese la nekk nit ku baax nit ku yaatu nit ku ambli koo xamante ne nii yow boo ko gisee ni nga koy gisee nii boo demee ba gis ko sax danga naan déedéet kii du moom ndaxte ni muy def ni muy traité ay client am ak ni mu leen di defaree loolu dem fekkee ko rek moo ko mën a wax nit ba tax na foofu laa jaare aussi nuyu wàlla bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Sa Touba borom Touba Sa Touba maa ngi ko ziar baax a baax moom tamit ndaxte bu lii amee grâce à moom la moom tam ndax nee naa man ku may lebal na ma lebal lu baax ndax ku ma defal dinaa ko wax ku bañ ma wax ko rek bu ma defal man noonu laa mel ku ma defal naa ko wax waaye kenn ndawul ñi nga xamante ne moom mooy bàjjenu xale yi sama chéri yooyu Mariama ak Mahadi ak sama yaay wax dëgg yàlla xew mi indi na seen yëf bu yàgg daanaka xew mi daanaka ñoom ñoo ko xew maa la wax lii sama yaay Mariama Mahadi ñooñu nga xamante ne xooluñu sama dara wax dëgg yàlla dañ may defal samay doom moo nañ ma bàyyi ne man damay liggéey lu ma leen defal dara mais wax dëgg yàlla ñoo fa njëkk a indi teraanga indi fa lu bëri macha allah dama leen di ñaan bu baax a baax lépp li nga xamante ne rek ñàkk nañ ko fa rek yàlla na ko suñu borom mal nañ ko suñu borom mayaat ndax wax dëgg yàlla des fois damay ciit si ñoom ndax ñoom ay njëkk lañ si man wax dëgg yàlla ñu nekk samay chéri yu baax ma war leen defal ñoom ñuy xaar waroon nañ toog xaar ma defal leen mais xaaruñu ko ñoom contraire bi la ñoom ñoo may defal damay indi baax yàlla rek li si kanam rawuli bët damay ñaan yàlla rek yàlla defal ma li ma bëgg ba ma defal leen li ngeen bëgg incha allah ay ca mi ngi noonu damay daal jàllaat ji léegi ma xool xam nga man temps yi ma neex laay def xam nga lii itam dafa ëpp ñii la seetaan rek ngay nekk di dof lu ñii rek xam nga lii daal moom mooy loolu xaaral ma xool ku ma war a jëlaat nii rek nii est-ce que duma jël ndaanaan Awa Gambi ak Jeyna bi ñu ànd defe naa boobu bu ñëwee itam baax na ma daal di koy jël bégalee képp koo xamante ne rek ay fansam lañ may ko waa xale seen petit gaale yëpp bàyyi ma kenn nee naa ku lim da ngay juum te ñoom dañu nekk ay xale yoo xamante ne foofu la ñu génnee nekk xale yu am jom xale yu baax ki nga xamante ne aussi moom mooy ndaxte moom tamit doon marié muy démb rek dañ koy ñaanal yàlla moom tam sëy bi barkeel yàlla may ko njaboot gu barkeel jubale ka borom këram yàlla mën na ko def ay tamit ni mu jëlee ji Jeyna ak Awa Gambi bi ñëwaat léegi ci plateau bi. li nga nekk si rek li nga nekk boo si nekkee rek incha allah suñu borom dafay daal defar lépp loo nekk bëgg ko suñu borom daf lay jàppale ak loo mënti nekk soit ngay jaay gerte mbaa ngay jaay paañ mbaa ngay jaay omo mbaa ngay jaay eau de javel mbaa ngay jaay beñe mbaa ngay jaay ak loo mënti jaay rek ak si loo mënti yëngu am si fulla am si fayda bëgg ko suñu borom tôt ou tard daf koy def xam nga tey jii man mi wax nañ ma jàngal ba sonn ma dem di jàngi waaye man li may jàng man duma ko dugal sama bopp des fois damay romb élèves yoo seen saaki dugg dem école ma ne waa man ñi tam moom dama xam ne bu doon man la bi ma tegaatee ba am école ne ma bindal bu ma wax jàngalee tey li muy jàng duma ko dégg li kenn xamul lan la moo tax kenn xamul sa yoon kenn xamul li suñu borom di def loo xamante ne jàngloo ko mu ngi noonu daal dañuy ñaan rek képp koo xamante ne yaa ngi si dara rek yàlla na si suñu borom dimbali ba nga am sa dara ndax boo si amul dara doo doon sa dara ja dara
mi ngi noonu moo tax dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën a dolli jàmm gis ngeen dëkk fu mu nekk nii tey comme dama xaw a yéex a ñëw damay daal di def tàggoo bu dul tàggoo ndaxte ñeneen nag may xaar am na yeneen émission yoo xamante ne war na daw te tey dañoo sàcc sama heure mais suba incha allah 17h00 laay commencé jàpp leen ko foofu xam naa tey soo tax samay téléspectateurs dañu yaakaar ne émission bi amul rek ñu daal dem bàyyi ma ba tax na rek bëggee naa leen bu baax a baax nee naa suba incha allah même heure 17h incha allah ngeen daal di may xaar seen émission bu baax bi di Maïna Show ma daal di ñëw daal di leen bëggalaat bu baax a baax ba tax na damay remercier bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne jàppoon nañ si liggéey bi remercier ki nga xamante ne moo nekkoon régie ba remercier aussi ki si caméra bi ñoom ñëpp moom moo nekkoon si régie bi moo nekkoon si caméra bi ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Nafika Jamal accessoire ziarale bu baax a baax di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ousmane Touré fële sa Géejawaay borom kéemtaanu secret yi borom joni joni ziar nañ ko bu baax a baax di ko gërëm di ziar aussi di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye boo ak Mame Baye Niass chaussure ñoom ñu leen jaajëfal bu baax a baax ndax nee naa leen am naa fi ay peeru dàll yu may maye te ñoom bu ñu wootee boîte bi lañ may wax bàyyi leen boîte bi tey ñaan si mbir yi fi ne parce que dama koy joxe boo leen ko jëlul man dama koy jël man takk ko après del du ma si fekk ngi noonu damay jaajëfal képp koo xamante ne jàpp nga si liggéey bi mais balaa may tàggatoo incha allah su ma tàggoo ba pare rek dama bëgg ñu tegal ma ki nga xamante ne moom mooy Lamp Parfumerie su ma tàggatoo ba pare ngeen tegal ma Lamp Parfumerie ñu daal di koy dugal moom tamit ndax si la bokk si partenaire la bokk ma jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy borom teraanga ji Tata Sawzu maa ngi koy remercier waat bu baax a baax encore une fois di jaajëfal képp koo xamante ne rek tey toogoon nga di seetaan ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekkoon si réseaux sociaux yi ñëpp ziar nañ leen gërëm leen jox leen seen wàcc waay di leen jox di dage suba incha allah 17h ma jaajëfal bu baax a baax sama yaay Diop Gane Tabara jaajëfalaay bu baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy sama rakk yu baax yi ma bàyyi kër ga jërë ngeen jëf maa ngi wax suba incha allah. asalaamaaleykum waa Jama TV maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teew fii tey ci suñu boutique bi présenté suñu produit yi lii nag c'est une barre à parfum c'est une première à Dakar ñoo ko tijji fii ñu ngi fii nii Wakam en face station Total bi waa ay parfum de classe la ay parfum de marque am nañ ay Christian Dior ay Armani ay Chanel bépp marque daal boo xam ne daal nit bëgg nga ko ci parfum bés boo fi ñëwee di nga ko fi fekk waa ba à parfum nag ku ko dégg nag mooy parfum yi ñuy natt dañ koy natt ci ay tube de 10 ml ay 20 ml 30 ml ba 50 ml. am nañ tamit ay collection privée bépp marque daal bu nit soxla daal ay coffret de parfum ay pour joxe ay cadeau et truc lépp lu waaye soxla daal ci parfum daal boo ñëwee di nga ko fi fekk incha allah. waaw prix parfum yi moom ndax instant bii moom boutique bi comme que boutique bu bees la dañuy soog a tijji am na 10 ml bi dañ koo wàññi parce que on est en promo. bi ñu ngi koy jaayee 10 millilitres bi à 3000 20 millilitres bi à 5000 30 millilitres bi à 8000 50 millilitres bi ñu ngi koy jaayee 12000 di ko jagleel waa Wakaam nag di leen naan ñëw leen gaaw xool ci senteur yi am nañ senteur góor am nañ senteur jigéen lépp lu fi nit soxla daal ci parfum daal am nañ ko. am nañ tam ay huile de parfum de marque yeeg bépp huile bu ko waaye soxla rek boo ñëwee fii di nga ko am bu neexee yàlla. numéro téléphone mu ngi nekk 77 720 00 47 ku ñu bëgg a soxla ci réseau yi ñu ngi ci Instagram @lam-DKR ñu ngi ci Facebook bi tamit Lam Dakar parfum bar à parfum Snaptube bi ñu ngi ci Snap bi bar parfum Dakar. waaw internet daal képp ku ñu soxla rek daal mën nga ñoo am foofu tapel Lam Dakar rek di ñu gis foofu incha allah.